dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi mbokk yi xibaar yaa ngoog dañ koy doore ren ak lakk-lakk gu métti métti bi nga xamante ni am na démb foofee ne ca marché central bu Thiès 4 heures du matin jëm 5 heures du matin mu nekk nag lakk bu métti métti boo xamante ni daal daanaka balaa sapeur di ko maîtriser daal boo fekk ne 9 heures ci suba jot na lu ci mënti am daal lakk-lakk boobee daal dina yóbbaale ay millions yu bëree bëri gën ngaa gàtt sax suñu mbokk naataango ya nga xamante ni nag ñoom ñoo ko fekkoon daal li ñoo xam ne moom moo di gën gaa néew daal téeméeri millions ànd nag lakk-lakk boobee daal di dem li ko andi nag daal jàpp nañ ko nag foofee ne ay branchement yoo nga xamante ni daal jaarul benn yoon ci wàllum courant loolu rek moo mën a andi la nga xamante ni rek moom moo di lakk-lakk boobee daal di am démb foofee ne ci marché central ay commerçant yu sëngéem ay commerçant yoo xamante ni daal daanaka ñoom lépp lu ñu amoon ci alal def ko ci marché bi nag mu jaaree fa dara génnul ay jaaykatu cuuraay ak jaaykatu parfum daal daanaka seen ay boutique ñoom ñëpp daal boo fa demee dóom rek nga koy fekk tellement lakk-lakk gu metti ba nga xamante ni démb daal nemmee ko dañ ko foofee ne ci marché central bu askan wi daal di ñaawlu bu baax a baax anam ba nga xam te ne daal noonu la marché bindoo xat-xat bi ay nit yu ñëw daal di lal ci kaw yoon di fa jaay ba tax sax démb itam sapeur pompier amoon na ay jafe-jafe lool ngir dugg ci marché bi ngir mën a fay la nga xamante ni moom moo di lakk-lakk boobee ne loolu saa itam moo daal askan wi daal jàpp ni ko nag mbir mi daan donte nag fa ñi la ñu weesu amaloon nañ fa ay déguerpissement ngir fexe daal ba marché bi tegu ci yoon nag mbir mooy ba tey mënta am ba tax sax tey jii jafe-jafe yooyu nag moom moo daal di jur lakk-lakk gu métti gii nii ana ñan ñooy saafara mbir mi nag lu ci mënta am daal ñoom commerçant yi daal jàpp nañu ko nag bi lee yoon na yoon def liggéeyam na nguur daal di jël ay matukaayam daal di fexe daal ba képp koo xamante ni tegu woo ci yoon ngir mën a sarto ak la nga xamante ni loolu mooy règlement marché bi nga daal di jóge ca kaw yoon ba ndax nag ñu bëri jàpp nañ sa itam marché central bu ci sax daanaka fu waay neex jaay fu waay neex lal ba tax sax autorité ya nga xam te ne nag ñoom ñoo fa nekk commerçant itam sax dem ba leen xam naa ne ñoom nag daanaka leen rek moo leen ñor moom moo di andi juuti dem seen yoon jaraafu zone nord nag di Mamadou Diakhaté nag moom li mu jàpp rek moom moo di fii ak ay fan daal ay mat sëkk ba marché bi daal mën a tegu ci yoon ba itam sax képp koo xamante ni daal fa nga teg sab taabal di jaay tegul ci yoon di nga fa daal di jóge ndax nag daanaka sax lakk-lakk boo xamante ni 4 heures du matin ba 9 heures sax pour mën a dugg nag loolee ay jafe-jafe la yoo xamante ni daal daanaka dafay war a jeex tàkk ci marché yi ñii daal di dem ba tey rek ca diwaanu Matam waxoon ca gox-goxaat ya nga xamante ni itam ñoom la mbër nu mi daal di laaloon muy sax ña nga xamante ni daal dañoo daal di jege dex bi ndax nag ndox mi walloon ba daal di ñëw nangu seen ay kër ak yi ci ak yu ñoom nag daanaka lenn rek moo leen jaaxal ba tey moom moo di ndimbal la nga xamante ni nag tuddoon nañ ko mu di juróom-ñetti milliards yooyu ñoom nag ba tey daal gisuñ ci dara waa Matam nag ñoom daal jamono bi lenn rek moo leen jaaxal moom moo di gisuñu benn yoon daal ci ay kër yu nga xamante ni wala ay famille yoo xam ne daal itam daal jàppoo nañ leen ci jafe-jafe yu nga xamante ni nag ñu ngi ko doon dund am ci sax itam ay nit yu nga xamante ni nag ñoom daanaka bayoon nañu ay hectares yi hectares ngir lu ñu mën a dundee waaye loolu nag daal ba tey gis ñu ko ñoom daal li ñu jàpp rek moom moo di ay promesse la yu nga xamante ni daal dafa ànd ak ngelaw li daal di dem bu ñu sukkandikoo daal moom Yaya Ndiaye yëkkati na ko di président bu daane maayo émergent moom nag daanaka sax bi mu waxtaanee ak suñu naataango yi nga xamante ni ñoom ñoo di waa RFM li mu jàpp rek moom moo di promesse yooyu yëpp daal daanaka mbiru politique képp la ndax nag jamono bii ñoom askan wu nga xamante ni ñoom la ndox mi daal di laal ba tey jii nii gisuñu benn yoon ndimbal lu nga xamante ni tuddoon nañ ko fan ngir ñu wees toll ci juróom-ñetti milliards ngir mën leen a dimbali ci xat-xat ya nga xamante ni moom lañ daal di nekk gannaaw élection yi itam daal gisoon nañu ay image yu nga xamante ni mu ngi doon circuler ci ëttu xarala yu bees yi nii di woon daal ay machines yu nga xamante ni ñu ngi ko doon nangu ba sax ñu ko doon jiiñ moom mi fi nekkoon candidat foofu nekk ca diwaanu Maabo di Aliou moom nag sax daal dinay weddi kàddu yooyu waaye léegi nag mbir mi mujjee naa feeñ gay daal moom moo daal di nangu lii di machine yooyee ne foofee ne ci diwaanu Taïf ndax moom nag sax ñu ngi nii xam ne que daal gannaaw daal bi nga xamante ni nag maye woon na ay machine ci ak gox ba nga xamante ni moom moo nekk foofee ne ci diwaanu Taïf ngir nag ñu mënoon koo votel Pastef nag daf ko fa daal di dóor ay dóor yu métti war nag ci ëllëgu élection yi daal ci lañ daal di jël seen oto di aw gox par gox dëkk par dëkkaat di nanguwaat la nga xamante ni loolee moom moo di machine yu nga xamante ni daal mayoon nañ ko askan wa yeewoo foofee ne ci diwaanu Taïf ñu daal di dem ba tey rek ci diwaanu Koungani nekk itam ca village ci département bu Bakel foofu nag daal daanaka nag benn waay daal lañ daal di fekk nag mu daal di génn àdduna moom sax ne leen dafa laboon gannaaw loolu rek sax lañ daal di gis ab néewam ci dex bi bu ñu sukkandikoo suñu naataangoo ya nga xam te itam daal ñoom ñoo nekk foofu moom nag sax néew bi sax daanaka nee nañu xawoon naa yàqu ba loolu sax itam moom moo waral nag ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di kilifa yu nekk foofu daal di ibbi ab lanket ngir xool dëgg-dëgg ana lan moo waral faat woowee ne
jamono bi moom mënuñoo xam kan la mënuñoo xam fan la jógee waaye nag kilifa yi ñu ngi xool ana naka la ñuy def nu mu gën a gaawee ngir mën koo daal di jébbal boroomam. ñu daal di wax itam ci kàddu yu ñagas ya nga xamante ni itam daal moom Moustapha Diakhaté nekkoon fi député daal dina koy yëkkati jëmale ko ci askanu Sénégal moom nag ci ab waxtaan boo xamante ni itam daal amoon na ko ci benn télévision bi nga xamante ni mu ngi fii ci diwaanu Sénégal moom mi fi nekkoon nag président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar di Moustapha Diakhaté moom daal di nay naqarlu bu baax a baax ana naka la Sénégalais yi war a jëlee ret lii di Assemblée nationale daal di ko teg ci loxoy Pastef li mu jàpp daal moom moo di daal Sonko daal ab manipulateur la ndax moom nag daal xam na ni sax dafay manipuler ba daal di koy wax askan wi moom nag jàpp ni daal askan wi kon war ñoo fal koo xamante ni daf leen daal di manipuler kàddu yooyu nag moom mi nga xamante ni itam daal moom moo di Moustapha Diakhaté moom moo ko daal di yëkkati ñaawlu anam ba nga xamante ni noonu la patriote daal di amee ndam ci élection législative yi ñu weesu lu ci mënti am daal moom Moustapha Diakhaté nag victoire de Pastef bi daal neexu ko benn ba sax waral jamono bii vision yi di ko nakarlu bu baax a baax te boobu jamono nag ñoom patriotes yi ñoo ngay manifester la nga xamante ne nag moom moo di seeni victoire Ayib Daffé itam daal bokk ci parti Pastef nag daal dinay àddu ci polémique bu nga xamante ne nag fan yëpp ñu ngi koy waxtaanee ci mbirum Ousmane Sonko ndax day dem assemblée wala itam daal dafay daal di préserver poste premier ministre am moom Ayib Daffé nag li mu jàpp rek moom moo daal loolee mbir la mu nga xamante nag dañ koy waxtaanee ci biir nekk waaye duñ ko daal di étaler ci biir askan wi defe nag dem sax ba naan même bu Ousmane Sonko sax am na ay député yu bëree yu nga xamante ni daal ñoom war nañoo mën a jël place boobee nekk nag la nga xamante itam daal moom moo di président assemblée nationale waaye nag lu ci mënti am daal moom mi di Ayib Daffé daal dinay jaajëfal bu baax a baax kii di Fadilou Keita ak Jamil Sané ci liggéey ba nga xam itam daal def nañ ko ngir daal di taxaw Ousmane Sonko ci élection législative yi ñu daal di jógee xale yi Sénégal nag léegi ñu bëri ñoom nag daal di yëngu ci wàllum arnaque waral sa itam daal ay cas yu bëri jamono bii dañ ko daal di nemmeeku ci réewum Sénégal ci xale yu nga xamante ni xale waaye nag leen rek moo tax jóg moo di fexe daal ba daal di am xaalis te duñu sonn loolu nag saa itam moo war nag kaawu arnaque bi jamono bii moom mooy daal di lëmbee réewum Sénégal Abdou Cissé ak kii di frère am di woo ki turu Ibrahima Fall ñoom ñaar ñëpp daal daanaka ay complice lañu moom nag leen rek moo nekkoon seen métier moo di dem ci marché daal di def ay faux transfert maanaam daal transfert yoon itam daal du ànd benn yoon ak teggi ndax dañ ko def itam mujjee ko retiré waat daal di dem seen yoon yéen saa sax ñu ñëw ci marché jël lu nga xam te ni daal ay valeur yu bëri la daal di yóbbu marchandise bi buñ transféré xaalis bi nag itam daal di wootewaat ngir récupérer ko loolu nag sax waral nag ñoom xaw na ñoo rey askan wa nga xamante ni ñoo nekk foofu ne ca diwaanu marché Sandaga ak itam Colobane waral nag itam mbir mi sax ba nga xam te ni nag yàgg naa am ñoom ñi nga xam te itam daal ñoom ñoo di waa gendarmerie bu Colobane nag daal di jot ci mbir mi ibbi ci ab l'enquête du sax mi nga xam te itam daal moom moo di cerveau groupe bi daal li nga ko jàppee rek moom moo di ci ay dàll yu nga xam te ni jëndoon nañ ko ci valeuru $20,000 yëpp $2,000 moom nag sax gannaaw bam def ni la nga xamante nag moom moo di transaction bi ci lañ ko daal di tegee loxo lu ci mënti am daal ñoom ñëpp daal da ngay ne leen yóbbu leen ca kanamu yoon lu ci mënti am daal ñoom ñëpp daanaka jamono bi daan nañ leen placé sous mandat de dépôt li leen toppee nag moom moo di association de malfaiteurs escroquerie et complicité de vol moytuwul nag daal semaine bii di ñëw lañ nar a taxaw ak àttekat bi foofee ne ci tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru Njaay yeneen i xale itam daal yu mel noonu lañ daal di def moo di ñaari xale yu jigéen yi nga xam ne itam daal ñoom daanaka lenn rek moom moo nekkoon seen liggéey moo di daal fexe ba daal di dem ci seen i xarit yu nga xam ne daal dañuy yëngu ci wàllum produit cosmétique daal di fay dem nag itam daal di fay commandé lu bëri ci en ligne waaye nag itam sax loolee buñ ko jotee dañuy daal disparaître kenn du leen daal di gis mu nekk nag ay mbir yu nga xam ne itam daal ñoom ñaari xale yu jigéen itam daal yàgg nañ ko def ay nit waral saa itam daal moom mi nga xam te ni moom moo di Adja Nogay Seck daal di commandé lu ëpp $20,000 ci ay produits yi nga xam ne daal ay cosmétique la daal moom moo di Thierno Ibrahima Diallo di ab commerçant bu mag a mag livreur yi ñu leen joxoon nag daanaka pour andi leen nag saa yu ñëwee rek dañuy wax ne kat envoyé nañ ko waaji xaalis bi bu yàggee nag kenn du leen gis nekk na sax ñoom fi ñu doon joxee rendez-vous dëkkuñu foofee ne gannaaw sax ba nga xam ne itam daal dañuy bind ab plainte ñoom ñi di commerçant yi nag noo leen jàppee ñaari xale yi jigéen yi ba ñoom ñaar sax itam daanaka jamono bi caabi daf leen daal di féete gannaaw ñu xaar ana ban dogal la yoon di jël ci seen diggante ñoom ñaari
trian yu mag yooyee tëjee ko itam ak mbirum trafic de drogue bi nga xam ne daal daanaka mi ngi yëngal réew mi jamono bii nii loolu sax itam daal moom moo waral ñoom gendarmerie bu jam ñaa itam daal daal nañuy jàpp ay samba boy yu nga xam ne nag ñoom daanaka seen liggéey moo nekkoon daal di tasaare li nga xam te ni moom drogue ci diwaanu diggante jam ñaajo Kër Massar ak yi ci aju loolu nag itam sax moom moo waral mari ci liggéey bu mucc ay bam itam daal def na ko foofee ne ci diwaanu jam ñaajo le 19 novembre bi ñu weesu maanaam barki démb waral nag ñu daal ci jàpp nag ñaari nit yu nga xam te itam daal ñoom ki seen kër la leen fekk xam te ni daal daanaka yàmbaaj yu bëree bëri moo ki daal di nekk ay ma daal 700 kilogramme ak lu teg daal fekk nañ ko ci seen loxo war a nag ñoom ñëpp daal nañ leen jàpp daga leen yóbbu leen ca gendarmerie placé leen fa en garde à vue di xool nag ana fan la wànnent di mujj ak gëtam mbokk yi mu ngi noonu nag lii moo gënoon fos tey ci seen revue de presse am mbégte kontante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk di leen jox di la gis suba ak jàmm ci seen revue de presse waaye nag mbokk yi duñu yam foofu ndax xam nga ne nag bis bu nekk dañuy ànd ak yéen ca la nga xam ne nag daanaka moo gën a fës ci xibaar yi ci seen fait divers yi ndax nag bis bu nekk dañ ciy jot yu nga xam ne daal il faut que yéen itam ñu daal di koy waxtaan ak yéen ndax mbokk yi ku ne xam ne daal diggante mois de novembre jëm décembre moo di dañuy ñibbisi ci diwaanu Sénégal ngir ñëw daal di fi force tànk itam sax am ñu nga xamante ni yàgg bi nga xam te ni itam dañ koy yàgg foofee ne ca bitim réew li tax itam daal ñoom dañuy bëgg ñëwaat ngir mën a ñëw change moodu bii di wuyoo ci turu DF moom mi ngi dëkk ci diwaanu Touba Mbacké moom Touba Mbacké la dëkk te sax moom boo xoolee daanaka yàgg na fa mu nekkoon ca bitim réew yàlla dogal nag xam nga boo fa nekkee gëj Sénégal yenn saa nga gis say xarit statut ay nit da ngay bëgg am maanaam cofeel ci nit ñooñu moom nag li fa la commencé ci benn xaritam boo xamante ni daal mu ne woon saa kooku jigéenam la daal di woon statut benn xale bu jigéen bu nga xamante ni daal daf ko neex lool mu daal di koy ñaan xale bu jigéen bi jigéenam bi daal di ko koy may moo xale bu jigéen bi nag xam nga xale yi jigéen yenn saa nag ñoom bu ngi dégg rek diw mi ngi bitim réew dañuy xam ni nag ñoom daanaka kon seen wërsëg yëpp ibbeeku na loolu nag sax moom moo poussé xale bu jigéen ba ni kon moom comme que kii daal ma nga bitim réew xaaral ma profité ci moom waa ji message ko ñu waxtaan ñoom ñaar dem ba commencé di demlante xam nga rek di waxante moom xale bu ñu itam sax dem bay commencé fréquenter kër waa ji tellement que nag waa ji daal dafa jàpp ni moom li muy wër am na ko ci loolu nag xale bu jigéen bi gëmloo waa ji ni ko man dama laa bëgg te aw ma caaxaan saa yoo pare pour takk ma rek pare naa noonu xam nga nag yenn saay jigéen day am ay projet ci loolu nag moom xale bu jigéen daal ci la wax waa ji ni que man dama am ay projet dama bëgg a def formation ci benn domaine bu siiw moo waral nag mu expliqué ko waa ji ne ko loolu amul problème wax ma rek sa formation nu muy demee après incha allah man tamit dinaa def lépp loo mën ndax man su ma sañoon sama soxna day liggéey am diplôme noonu rek xale bu jigéen daal d'accord daal di dem laaj ay renseignement wax waa ji ne ko kat moom daanaka li nga ko laaj ci xayma daal toll na ci 697 000 maanaam téeméeri junni yu teg ñaar fukki junni ak juróom-ñett fukki junni. bi mu demee gëstu nag ba xam loolu waa ji daal di koy transféré xaalis boobu ne ko nag li ma bëgg rek mooy nga jàng loolu mooy premier deal bi nga xam ne dox na ci diggante xale bu jigéen bi ak waa ji ñoom ñaar ñu ngi doon diggante te nag saa yu diggante waa ji daal day naan waa ji maa ngi jàngi maa ngi dem xam nga rek dem sax ba ko rendre compte seen cours yeeg yooyu nekk xale bu jigéen loolu lépp ay naxaate la woon jàngiwul benn yoon mais waa ji xamu ki dara ensuite moom waa ji bu xale bu jigéen bi amee xew wax ko xale bu jigéen sax def sàmm laa ba parce que benn mère boo xamante ni gëmloo ko ni que kii mooy sama yaay mère bi itam daal di wax ak waa ji ne ko sama doom ji kat wax na ma say wax jàpp na daal boo ñëwee dinaa la may soxna ndeke yooyu yëpp ay naxaate la woon yu nga xamante ni moom xale bu jigéen bi daf ko daal di lal ak waa ji moodu yi bu ñu nekkee ca bitim réew wala itam yenn gars yi xam naa sama cousin Bokar ci am yëpp naa ko sañ naa ko tudd yenn saa yi mën nañ la woon ne la kat damaa nam sa kanam wala yenn saa xam nga de wax ak yow ba envoyé loola sax say vidéo moom xale bu jigéen bi nag loolu moo ko dal ci waa ji daal di ko laaj ay vidéo mu envoyé ko waa ji
ndax jàpp neen daal moom waa ji moom ab naka la xam naa ni noonu ñoom ñaar bu ñu waxtaanee di wootante appel vidéo nekk nag lépp lu ñu mës a wax def comme appel vidéo rek waa gi denc na ko capturé na ko denc. waa gi nee nañ ci début mois de novembre bii la ñibbisi woon fii ci diwaanu Sénégal ñëwoon uniquement pour bëgg a takk uniquement rek pour bëgg a fas xale bu jigéen bi soxna ndax moom jàpp na ni ñoom ñaar bëggante nañu xale bu jigéen bi paas na ko yaayam. te nag beneen mbir bu gën a doy waar moo di bi mu ñëwee moom waa ji dafa woo xale bu jigéen ne ko kat jox ma sa numéro yaay pour moo wax ko kat ñëw naa xale bu jigéen yàqoog sama yaay dafa am dëjëk sama yaay dafa dem fële dafa dem fii dafa dem faa loolu xam nga di ko gëm loolu saa yu waa ji waxee daal xale bu jigéen andi prétexte waa ji nag xelam commencé ñaaw mais waxul dara ci loolu xam nga rek jàppali peut-être xam naa ni dafa jotagul moom itam bi mu ñëwee wax na carrément ay mbokkam ni que daa am benn xale bu jigéen bu ma yàlla boole te incha allah bu yàlla defee li gën dama koy takk soxna donte sax ay mbokkam xawoon nañ ko téeméeri ndax jàpp nañu ko nag moom ki mu war a takk rek moom moo di mbokkam. waa gi daal nee nañ dafa jékki-jékki rek ci benn semaine daal mbir mi mel ni dafa dëppandiku dafa changé ndax dèjà nee na moom boo woowee xale bu jigéen du ko faale dèjà. boo woowee xale bu jigéen téléphone xale bu jigéen du ko faale daf koy ignorer pendant une semaine boo woowee xale bu jigéen daf koy ignorer mu jéem a xool ay contact sax yu nga xamante ni mën na ko jotee xale ko woowee ci beneen numéro bu xale bu jigéen xamee moom la xale bu jigéen du ko faale waa ji ne ko nii la baax na waa ji nag daal di koy woo ci benn numéro inconnu menacé ko ne ko yow lu tax ma lay woo jëloo ma xale ne ko daal xam nga la man ak yow suñu diggante seet naa ba seet mënta nekk ci ñaari mbir ndax de un man ak yow bokkuñu waaso de deux itam man ak yow dama xool ni que ñu ne ma ñun ñaar suñu rawaan àndul bu ñu seeyee man ak yow du baax carrément lii waa ji nag daal di yëg loolu daal di commencé xam nga rek xaw a siisu un peu mu nekkat comme kii li ma gëm lu yëpp ndeke ay nar la dinaa ko won nag nan la ak naka la. xam nga WhatsApp léegi dafa am li ngi naan flamme maanaam nit ki mën nga ko envoyé dara bu ko gisee rek loolu daal di dañ waa gi nag noonu la jaaree xale bu jigéen bi ndax daf ko daal di flamme ay vidéo xale bu jigéen maanaam seen appel vidéo envoyé ko ne ko nag comme que léegi nii la 3 jours laa la may boo nanguwul li ma bëgg vidéo yi dama ko jël daal di ko tasaare ci réseaux sociaux yi ñëpp jot ki ndax man dèjà damay waaj a ñibbi ndax yaa ma fi andi woon. xale bu jigéen nag commencé patiner commencé tiit ndax nañ xale bu jigéen moom amoon na benn maanaam faram boo xam te ne peut-être kooku am na relation kooku nag moo ko bindloo plainte moom xale bu jigéen bi ne ko bindloo plainte ñu yóbbu ko fa ma xanaa doonee benn bu ko defee nag buñ demee ñu won leen lépp loo xamante ne ay preuve la bu ko defee nag moom waa ji dina daal di dellu ginnaaw noonu xale bu jigéen bi daal di bind plainte ñu ne ko léegi da ngay fexe daal ba yéen ñaar ngeen gisee bu ko defee yéen ñaar bu ngeen gisee comme que ñun xamuñu këram exactement ñu jàpp ko. noonu nag ci seen plan waa ji xale bu jëm ne ko dama laa bëgg a gis dama laa soxla pour ñu régler problème bi une bonne fois pour tout ndeke boobu lan la plan am noonu sax lañ daal di tegee loxo waa ji won ko la nga xamante ni itam moom moo xew ne ko carrément moom moo ko def mu ne nag xale bu jigéen bi daf ko daal di triandé arnaqué ko gëmloo ko ni ko daf ko daal di bëgg. xale bu jigéen nag ne man porté ma ko plainte ngir ñu tëj ko waaye lenn rek laa bëgg moom moo di vidéo ya nga xamante ni yoroon na ko ci téléphone am di ma ko chantage loolee lépp nag laa bëgg mu daal di deñ noonu la ko xale bu jigéen bi waxee ndax xam naa ne da doon bañ mbir mi daal di am beneen ampleur ndax xam nga itam say vidéo yoo xamante ni yaramu neen nga daal di def envoyé ko góor xam nga yooyu moom maanaam bu ñëpp jotee daanaka yow sa der yàqu na waa gi daal noonu lañ ko laajee ba xam vidéo yi mën na dañ mën a dinaa ko dindi mais moom itam waa ji en retour fexe na ba porte plainte nekkat moom joxoon naa ko 697 000 yu nga xamante ni daf ma ne que dafay jàng te jàngul am naa ci preuve leer naa ñi léegi na ma ko delloo porte plainte xale bu jigéen bi xam nga dañuy naan yenn saa dañuy naan maanaam nit ki di nga di nga yaakaar ne da ngay naxaate fekk sax en retour ndax boobu kaw loolu nag moom mu gëdal xale bu jigéen ba sax en retour moom waa ji moo ko daal di porte plainte ndax moom bi mu retiré plainte am ba pare ci nag la ko daal di porte plainte waa ji daal di koy porte plainte ñu ne ko léegi nag comme que waa ji porte na
plainte nag kon il faut nga daal di fay li ngay fay nag moom moo di xaalis ba nga xamante ni moom nga ko lekkal. léegi nag moom waa gi nee na moom dindiwul plainte am donte xale bu jigéen nag dindi woon na plainte am finalement nag moom waa gi daal nee na il faut que ñu fay ko xaalisam ndax xale bu jigéen def ko daal di nax lim ko gëm loolu moom moo di ñoom daanaka bokkuñu waaso mu ne te carrément xamoon na carrément lan laa te moom nag kon comme que sama alal la bëggoon moom porte na plainte di dindi naa vidéo yi mais man en retour nag duma ko daal di dindi moom nag moom moo bind bataaxal bi daal ne lekk léegi moom lenn rek la bëgg moo di ñu jox ko ci ay conseil ndax nee na moom lenn la yaakaar ni que bu ñëwee Sénégal dina am jabar yoo xamante ni kat dina ko gëm loolu baax waaye nee na daal gis nañ ko Sénégal muy mbokk muy keneen keneen saa yoo leen gisee pour di leen woon affaire de mbëggeel dañ lay nax jaar sa kaw dem seen yoon. mbir mi nag jamono bii mi ngi ci loxo yoon moom waa ji nag nee na parewul benn yoon pour bàyyi te nee na sax bis bu audience bi jeexee noonu lay jaaree dem ñi bi ndax dafa weddi Sénégal bu baax a baax ndax nag ay nit yu foo ret ñoom ñoo fi daal di nekk ndax moom nag nii la ko waxee xaw ma nag kat moo ko nax nag waaye kooku tooñ na ko bu baax a baax mbokk yi mu ngi noonu lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moo gën a fës ci seen fait divers bi di leen jox di dégg suba ak jàmm incha allah mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi